laata suñu borom di sàkk doomu aadama jinne yi fi nekkoon moo mën kenn si ñoom koo xam ne dafa daan jaamu yàlla ba daan doxantu si képpaaru malaaka yi amul fenn si aljana fu iblis demul jaamu fa boromam ndax yàlla moo ko mayoon muy toogandoog malaaka yi. léegi nag suñu borom daal di décider yónni malaaka yi si àddina ndax ñu régler jinne yi nekkoon ci kaw suuf di ko yàqate moom iblis mu ñaanoon borom bi ngir bokk si ñoom ñi dem ci suuf rey ci jinne yu doy waar yi fi nekkoon di yàqate àdduna bi rek yàlla daal di koy nangul mu wàcc rey jinne yu bari ñu bàyyi tuuti si ñoom si àdduna. iblis dellu si nag yàlla xamal malaaka yi ni day defar mbindeef boo xamante ne day dem nekk ci xalifa ci suuf. bi yàlla waxee loolu nag iblis daal di kontaan ndax dafa foog ni yàlla day def xalifa ci ñoom seen xeet boo xam ne day jógee ñoom ci jinne yi waaye xalifa bi yàlla doon defar benn créature bu bees la daal maanaam mbind bu bees la du jinne. loolu nag choqué iblis yàlla ni malaaka yi damay bind nit boo xam te ne si ban laa koy bindee malaaka yi tiit ne ko yaa rab ñoo ngi lay jaamu maanaam ñoom li ñuy laajte mooy ndax yàlla ñun lu ñu lay jaamu matul daal ndax doyul yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamul. iblis moom ma ngay xalaat ni moom moo waroon am boobu grade boobu position moom moo fa waroon toog ñu koy jox aadama mii nga xam te ne moom ban lañ ko defaree. léegi nag suñu borom bu mu defaree aadama ba pare balaa muy ëff ruux bi ci moom da koo teg foofu noonu daal iblis daal di ñëw tiim ko daal di koy dugg génnaat mu dugg aadama génnaat mu daal di gis ni aadama moom ban la xam nga moom safara lañ ko defee xal lañ ko def safara lañ ko defaree daal moom énergie la alors que ban dafa dense ban dafa am poids ban dafa diis mu daal di gis ni moom mën na dugg aadama génnaat moom ni mu taxawee noonu di jàngat aadama rek léegi nag xol bi commencé di am fiiraange xol bi commencé di am iñaan léegi nag mu toog noonu ba xasat bi yokku ba mujj ko ëpp doole nag fiiraange gi daal iñaan gi daal di koy moom complètement yàlla daal di ëff ruux bi sa aadama daal di ne sujjóotal leen ko malaaka yëpp daal di sujjóot ba mu des moom iblis yàlla ne ko lu tax ñëpp sujjóot ba mu des yow mu ne man maa ko gën man xal safara nga ma defaree te moom suuf ban daal nga ko defaree maa ko gën. Allah subhanahu wa taala ne ko wàccal rëbb ko moom sànku na ba àdduna di tukki iblis ne ko may ma benn ñaan yàlla ne ko laajal mu ne ko dama bëgg nga may ma temps may dund ba àdduna bi di tukki jox ma ay soldat may wax ak seeni xol mooy was-was yi doomu aadama di dégg mooy bu seytaane nekkee sa nopp yi di la digal yoo xamante ne baaxul yàlla ni ko may naa la temps moom sàcc bu du rëcc la yàlla nangu ñaanam mu ni yàlla waat naa ko si yow maanaam waat na si suñu borom ni dinaa leen sànq ñoom ñëpp ñu wan ginnaaw seen diine ba mu des sa jaam yi dëggu mu ni waat dinaa leen awee fu nekk caayi leen ndax leen ba ñu sànku ngir wan la ne ñii man maa leen gën kon xam ngeen ni koo koy tigi noonu Allah azza wa jal ne ko képp ku la topp dinaa feesal jahannam safara si nit ak jinne yi la topp yàlla nag daal di yëgal aadama si loolu pas-pasu iblis yéene iblis léegi nag aadama nekk si àjjana yi yàlla nag daal di koy xamal lu bari daal di koy jàngal turu lépp bàyyi ko nag mu dund si àjjana léegi nag ñuy doxal ay temps nag aadama nag commencé di wéet ci àjjana daal léegi nag benn bis mu tëdd di nelaw yàlla dindi yax si faaru càmmooñam bi yax bu dëng mu daal ciy bind nag xawaa aadama yeewu nag gis awa ne ko lu tax ñu bind la mu ne ko ndax ma mën a dëkk ak yow si dal ak jàmm Allah subhanahu wa taala daal di ne aadama yàgg awa dund leen si àjjana yi def leen lu leen neex dem leen fu leen neex waaye gis ngeen garab bële bu leen ko laal ndax bu ngeen ko laalee di ngeen bokk si tooñkat yi iblis moom xam nga dañ ko dàqoon àjjana ne ko wàccal waaye dafa ñaanoon ñaan bu mu ñaan nag moo tax mu am yenn pexe yi nii moom daal dafa bañ nit bañ aadama ak njabootam ba mu jaral ko lu nekk daw ci leen mu daal di ñëw nag ci aadama nag fekk ko mu ne ko yow aadama lu la doo lekk si garab bi aadama ne ko a'uuzu billah sama buur sama borom tere na ma ko du ma ko laal du ma ko jege jóge fi waaye xam nga rek yaa ma gën a xam seytaane moom tepp lay def yàqamtewul benn yoon te du xaddi léegi day ñëw daal ne aadama lekkal aadama ne ko ndigalu buur bi lay topp mu daal di xam ni nag aadama mi du yomb pour mu nax ko léegi nag mu ne xaaral ma dem si Hawa ne ko a'uuzu billah yàlla nee na buñ ko lekk muy continuer benn ñaar ñett iblis ne ko xam nga li tax yàlla tere la ko mooy boo ko lekkee da ngay bokk si ñi ko jege ba pare da ngay dund abadan dootoo deewati xam nga nax na ko ba pare iblis nag daal di koy waata ni moom daal
ci jàmm lay dox moom daal jàmm rek lay digle daal. Xawaa nag commencé teg choc Adama di ko rek nañ lekk ci garab bi xëy na suñ ko lekkee dañuy nekk ay malaaka day nopp yi daal ba Adama d'accord si lekk bi daa foogoon ni bu ko lekkee yàlla day bég si ñoom. gars yi koo koy seytaane ak ay pexeem foofu nag lu ñu Iblis dóori 1-0 boo bëggee gagné match bi nag da ngay nekk ci li neex yàlla sori li la seytaane di la xelal te di ko toroxal foo toll. boo seytaane vidéo bi ba pare partagé ko ak say xarit ak say ànd jàmm ndax ñu mën cee jariñu jaa ngeen jëf. mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.